ma dégg ñu naan ñi mën a kott dëgg amuñu mbaam mais wax jooju dëgg la de te lu jar a analyser la. ñi mën a kott dëgg amuñu mbaam. bàyyi leen di yor seen lu baax di ko foye wala nekk ci di caprice ba mu romb leen ngeen nekk di daw ci watat gi pour lan loolu. arrêtez ça. boo leen amee jëkkër ju baax mu leen la ne am na ay qualité yu nekk ci moom yoo xam ne c'est très rare nga gis ko ci góoru tay jii ak fi réew mi toll. téyel ba mu dëgër te nga arrêté sa caprice yi ngay def toppatoo ko nabbee ko tam-tamal ko téyel ba mu dëgër. ndax ñun mënuñu dem sans ñoom te ñoom it mënuñu dem sans ñun. on est liés pour être ensemble. loolu la yàlla suñu borom dogal moo bind góor bind jigéen te moo defit ñu war a nekk ensemble war a ànd pour fonder une vie une famille une foyer. loolu la suñu borom dogal. kon nag ku ci yor sa bu baax téye ko. boo leen yoree seen jigéen yu baax yor seeni jabar yu baax que ça soit nag aawo ba ñaareel ba ñetteel ba. léegi su may wax moom damay yegg sax ba ca ñeenteel ba comme que léegi soxna Marème lu mu wax rek aawo yi gis seen bopp wala ñaareel yi gis seen bopp. soxna Marème est là pour tout le monde. il parle pour tout le monde, pour tous les sans voix, que ça soit aawo bi ñaareel bi ñetteel bi ñeenteel bi, que ça soit góor wala jigéen. je parle pour tout le monde. ku ci am sa lu baax téyel ba mu dëgër. boo amee sa jabar yu baax gis ci moom ay qualité yu doy waar surtout nag une femme pieuse. téyel leen ma loolu góor ñi. dee leen wut une femme pieuse. ku ko ci am téyel ba mu dëgër. que ça soit nag bu catholique ba wala bu jullit ba. na nekk une femme pieuse rek. téyel ba mu dëgër. dee leen ràññi ñu baax dee leen ràññi perle raar yi.